Monsieur le Président de la République du Sénégal daa am benn wax ba ma la bëgg a fàttali wax ja sérieux nag wax bu sérieux moo tax mu muuru nii yaa ko waxoon en 2011 mooy ba ngay fàttali Abdoulaye Wade bi mu bëggee forcer troisième mandat wax ja nga ko waxoon loolu la ma la bëgg a fàttali mën naa nekk sax nga seetaan vidéo bi wala kala jege seetaan ka wax ji nga waxoon Abdoulaye Wade wala bokk wax ji nga waxoon en public wax jooju la ma la bëgg a fàttali. Nous disons non, touche pas à ma constitution, non à la troisième candidature. Sababab loolu bokkoon na bi la yàlla joxee nguur gi looloo taxoon en 2016 nga def révision constitutionnelle pour dindi fi loolu une bonne fois pour toutes moo nekkoon lan naan mandat 7 ans bi si la bokkoo wala bokk si nga dindi loogu def révision constitutionnelle bi ne nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs wala boog nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs yow yaa ko wax ne conseil constitutionnel lu mu bindee dafa leer loolu rek la ma laa fàttali. Nous disons non, touche pas à ma constitution, non à la troisième candidature.